coow loo xam dafay am ci diggante baykat yi ak ñi nga xam ñoom ñooy càmmkat yi loolu nag jur na kenn koo xam ne sax dem na ci ba ñàkk bakkanam foofu nga xam ni moom mooy ci village bii di Amdala en tout cas nekk ci département bu Koungheul loolu la ñu daal di xamle coow li nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku muy gën a bari chaque jour que jëfee ñu ngi ciy wax mais amul benn saafara bu ci am est-ce que jotul ñu taxaw ci bu baax. am na saafara de dafa am ñoo xam ne xeex boobu moo leen neex. pour ñu ci am tuut parce que dinañ def ay rencontre dinañu def ay ndaje dinañ ci wax lu dëgg. dañuy féewale parce que Khalifa man mënumaa dégg li may wax je le répète toujours mooy mënumaa dégg benn yoon ñu ne xeexu éleveur agriculteur ñoo nekk ci àll bi di xeex. wax dëgg yàlla mënumaa gëm loolu man parce que baykat bi sàmmkat la sàmmkat bi baykat la mais sàmmkat mënut am ay nag ak tool baykat bi am ay nag ak tool ñu ni ñoom ñooy xeex ñoom ñooy lan parce que appellation doomu moo leen wutale appellation wuy ma wala fi dañuy sàmm séeréer yi di sàmm pël yi di sàmm pël yi dañuy bay séeréer yi di bay wala fi di bay ci appellation yi donc woowee kii baykat woowee kii sàmmkat loolu moo dul dëgg parce que ce sont pas des métiers yu ñu particuliers yoo xam dañ ko jagleel ñenn c'est un métier universel Abou Sall bu ko neexee tey mu nekk baykat Mohamed Sow bu ko neexee tey mu nekk éleveur ce sont des métiers internationaux universels yu jóge ci yàlla waaw ay métiers lañ yoo xam ni yàlla moo ko wàcce mu doon métiers yi ëpp valeur nag Khalifa parce que mooy métier yi nga xam ni ci la àdduna bi yëpp tegu muy mbay ak sàmm te nañu delloo yàlla njukkal waaye ci bonheur bi leen yàlla defal boo demee ci suuratu Abasa war naa tax ñu xam bu baax yàlla ak teraanga ji mu ñu defal ni ñu ko war a récolter ci wàllu agriculture élevage inna sababna ma asabban summa shaqaqna arda shaqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa ghadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaiqa ghulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum mataan lakum wa li an'amikum kon bu ñu demee ba ñun ñëpp nekk ay jullit am lu ñu gëm xam aaya yooyu gëm ko xam ni élevage bi agriculture bi yàlla moo wàcc ci kaw asamaan ndox mu ñu mënta may seen bopp ci neex ak barke teg ko ci suuf gu ñu mënta tàllale seen bopp te mënuñoo génne lu ciy ñor yàlla composé génne leen gàncax ci biir am ay raisin inaban wa ghadban wa zaytunan wa naxlan yàlla bu dee biy tudd ay tuuri garab naan la ay tàndarma ay raisin ma génne leen ci biir amul jot boobu mais daf la bëgg a wax ni maa ngi lay mettre ci mbégte ak bonheur ak bànneex habban boo jëlee lekk ba suur wa inaban da ngay désert wa ghadban da ngay def tee wa zaytunan wa naxlan da ngay defar jus da ngay lekk tàndarma c'est-à-dire que daf la wax ni da nga war a dund wu nëtëx mataan lakum wa li an'amikum mataan lakum wa li an'amikum yàlla ñu la saa bu la neexee ci sa gàtt yooyu nga jël ci benn rey ko te amoo ci droit mais mu defal la ko mu nekk droit nga rey ko mu nekk bonheur nga àbb bakken pour dundal sa bakken yow nga àbb bakken pour honorer sa bopp yow nga àbb bakken pour bégal sa gan sa mbokk léegi bakken bi nga xam ne da nga ko war a rey pour bégale ko sa mbokk da ngay rey sa mbokk moomu pour bakken boobu am lu mu lekk nga ni dinaa rey nit léegi pour sama nag mën a lekk te yàlla ni la reyal nag woowu pour bégale ko kii seen diggante gën a tax nga ni déedéet kii laay rey pour sama nag bi am ñax mu mu lekk dafa jaadu ñu wax leen dëgg baykat yi ak sàmmkat yi boobu moo boobu amul il dafa am ay hypocrite yi nekk ci diggante bi yoo xam ne jubóo neexu leen man musuma gëm loolu barki démb sama ay mbokk fii kër mbay den yàlla ko biyaan gii dañ moo ci côté man leen man loolu du ma ci intervenir parce que li ngeen di questionné man ànduma ci man gëwuma baykat ak sàmmkat li ma gëm mooy métier international universel bu ñépp bokk ku nekk tànn benn di ci gis boppam li jaadu mooy ngeen rafetal seen diggante mais jaaduwul ngeen féewale leen ba kenn ku nekk jàppee ki ci des ab ennemi
ku dee ci xew-xew yooyu da ngay perte Xalifa parce que mënuñoo fexe ba mu ñaaw fokk ñu juboo fokk ñu waxtaan fokk ñu nekk benn loolu nag mun na nekk de mun na nekk mais ñi koy ñiy sabab waxtaan yi ciy am ñoo bëgg fitna ji am parce que mooy tax ñu mën di wootee waxtaan chaque année xuma yaa ngi dégg li wax wala déet gis nga ñi nga xamante ni bii ñoo ñuy boole maag yow pour ñu juboo saa bu ñu xuloowee bu ñu xulootul du ñu am chance bu ñu mën a wootee ndaje boobu te ci ndaje boobu ci la seen ceeb di niine kon faaw loolu di am kon saa bu tàkkusaan jotee balaa ñuy tëdd fekk ñu féewalu ñu kenn ku nekk fanaane am mer pour bu ñu xëyee 8 heures xeex 9 heures 11 heures am kenn ku dee ñu suuli ko bu ñëwee 13 heures ñu woote jotaay waxtaan c'est ça ñiy woote rencontre yi ñoo dëgguwul ci seen woote parce que ñu ci biir rencontre yi ñoo naan les éleveurs et les agriculteurs ça n'existe pas il faut arrêter naan man may avocat wu baykat yi wala may avocat wu sàmmkat yi seen bopp doo ngeen fi nekkal avocat wu baykat day bay avocat wu sàmmkat day sàmmi nit ñaa ngi lekk ay millions ci sàmm te kenn ñu déggu leen ñu ni xiim yow amoo wenn nag amoo wenn xar amoo benn hectare suuf bëgg a nekk avocat wu baykat bi wala avocat wu sàmmkat parce que dóorkat nga te ñooñu li ci gën a graaw ñooy dem ci média yi ñooy wax ci presse bi ay dóorkat lañ na gaa yi yeewu ñi ci àll bi nañu yeewu les ruraux laa leen di wax man gëwma agriculteur éleveur man les ruraux laa gëm ñi nga xam dañuy dund ci kaw gi ñi nga xam dañuy dundun woo xamante ni bii dañoo am accès ci opportunité yépp ci lépp loo xam ne nature bi daf koy joxe dañ ci am accès ñu ngi lay waxal waruñu nekk ay ennemis waruñu nekk ay noon ku ci dee da ngay ñàkk de ay perte parce que dañu lay jullee suul la bu ñu ñëwee ci yoon bi la ñuy commencé waxtaan waaye fot tàqalewul mbaama ki noppam ñi ci kaw gi baykat bi sàmmkat bi kenn mënu leen a tàqale ñu bokk ndey ak bàyyi ñi ciy business nag lañu war a dénoncer ñiy woote rencontre yi ñu lañu war a dénoncer c'est ça. voilà mu ngi noonu mu nekk lu am solo kon dañuy dem ci revue des titres daanaka dañu koy daal di dooree ak.